ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaanal xalifa général kulu murit Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal Serigne Amdi Moudou Mbende Fall di ñaan bërëb bii ñu nekk muy bërëb faju aajo suñ borom lépp loo xam ne si ñaanal ko fi suñ borom gën ñoo defal tawféex may ñu wér gudd fan ak saxaat daare ni ba lépp luñ fi ñaan suñ borom nangu ko ginnaaw loolu ñu ngi gën a santaat yàlla bu baax a baax a baax yaakaar naa ku gis jotaay bii rek da nga xam ni jotaay bu am solo la te ñun tamit ñu ngi bokk ci waa kër Moustapha Touré mu di Jazboul Xuloob ñu dalal waa Daaru Manaan ku ne xam na ni lu toll ak juróomi at ngi wala juróom benn at ñu leen di dalal si liggéey bi kon yaakaar naa loolu dafa nekk mbir mu am solo moo nga xam ne si image bi war naa mën a dem fu ne si àdduna ba képp ku ko gis xam ni du liggéey bu ndaw du liggéey bu yomb ndax yaakaar naa Serigne Cheikh Saliou boo ko déggee si kàddu yi mu wax kàddu yi mu mujjee wax mu ni liggéey bi ginnaaw yàlla su ci nekkee ba heure bii pajuk aajo ji nga xam ne si nit ñi ñu ngi koy sàkku ci biir tool yi moo tax mu ci sonn ba nëgë ni waaye ku xam Serigne Cheikh Saliou xam ni ab liggéeyam romb na ay gerte ak ay dugub ab liggéeyam dëgg soo demee ci yeneen tool yi da nga ko gis kon lii dëgg solo si mooy fii ñu nekk suñu pajuk aajo moo fi nekk kon nañ si gën a bàyyi xel baax te suñ ñëwee ñuy teewlu ñuy gën a xam bërëb bi te xam ne bërëb bi di bërëbu caaxaanukaay du bërëbu fowukaay képp ku fi ñëw nga jéem a sellal ba lépp loo xam ne si sàkk nga ko suñu borom gën la ko defal ñu ngi tuub ci kàddu yu gudd bu baax a baax ñu ngi sant bu baax nag ñu ngi sant bu baax waa Daaru Manaan ñu ngi leen sant bu baax sant gi am na tàmbali waaye amul yem waaye xëy na dañuy barkelu rek waaye jëwri ni suñ ñëwee dina gën a yaatal bu baax a baax soxna yi ci waa Jazboul Xuloob. jërëjëf sëñ Xaadim ñu ngi sant bu baax ginnaaw bi mu jàllalee kàddu yi mën naa ni sax daanaka wax na lépp xanaa dañ ciy sànni lu ndaw rek maanaam ñu gën a góorgóorluwaat xam ni ñu andi ci bërëb bi bu baax a baax xam ni fii du bërëbu caaxaan ñu moytandiku yenn yi bu baax di soññaat sama mbokki jigéen ñi bu baax daal ñuy wax ni tamit ku ci gën a am lu leer nga dem ci site boobu ñu naan Khelcom net dinañ gën a leeral bu baax a baax ñuy sant bu baax it suñu mbokki naataango yi fi taxaw. salaamaaleykum wa rahmatulah suñu mbokku internet yi comme ni leen ko waxee woon rek saa su ne Khelcom net mi ngi ànd ak yéen jotaay bi nga xamante ne mooy jotaay toolu Lagane 2022 mu mel ni nag bi ñu jugee si daluwaay ba agsi nañ ba fii si tool yi fekk fi ay jàmbaar yoo xamante ne nii macha allah seen liggéey rafet na te pëseefu na te sell na yàlla nañ si dajee ngërëma Serigne Touba te amee ko si te yàlla sàmmal ñu suñu ngërëm. léegi nag dañuy ñëw fii si jëwriñ sëñ Moustapha Touré sëñ Moustapha Touré nag jëwriñ la joo xamante ne nii xam na si taarixu Lagane lenn xam si taarixu Khelcom ndax moom daa bokk si ñi nga xamante ni nii dañoo jaar Lagane jóge fi dem Khelcom def fa ay at doon jëwriñ joo xamante ne ñun mën nañoo wax si moom loo xamante ne nii lu baree bari la waaye liñ koy tënkee rek mooy nii ñu ko gisee nii si Pastef naka jekk nii la musa mel biñu nekkandoo moom si daara ji muy jëriñ ju baax di jëriñ joo xamante ne yaatal liggéey Serigne Touba bi jaral na ko lu ne jaral na ko sacrifier boppam ngir nit ñi jëm si liggéey Serigne Touba moom nag day mel ni ànd naag daayira yu bari si ay barab yu fasantikoo mën nañ see ràññee nag daayira Jazboul Xuloob bi nga xamante ni macha allah min nañ seen i kanam min seen i déguisement min seen pëseef si yàgg ànd bi ñu yàgg ànd liggéey bi mel na ne Khelcom ne doxantu na baag si ñoom àgg si jëwriñ Serigne Moustapha di ko laaj ba xam ñoom nan lañ gisee tool yi ak tool yi nan la demee digganteem ak daayira Jazboul Xuloob bi mu àndal ak waa Khelcom Daaru Manaan sa Touba nan la seen relation demee sëñ Moustapha bisimilah. waaw auzu billahi mina sheytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Serigne Saliou Mbacke di ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou suñ borom yàggal ko ci suñ kanam mu yàgg ñoo digal ñu yàgg koo jëfee ci barke alxuraan di njëkkante waxtu wi rek du nuyu mbooleem ñi nekk suñu ndeyjoor ak suñu jàmmooñ bu ñu jiitalee sëñ Xaadim Kase xam naa jëwriñ suñu làmp mi ngi féete ca waañ wa ak ñoom sëñ Xaadim Kase mu mel ne tamit ñu ànd ak mbooloo yu takku ku mel ni waa Jazboul Xuloob sopp Serigne Saliou di waa Ndaamaatu waa kër sëñ Ñaan Diop Touba Baxdaat ñoom sëñ Adama Touré Baye Cheikh Touré sëñ Saliou Seck ak soxna yi feggoo ci suñ ndeyjoor ak suñ ginnaaw ñu mel ni ñoom tamit ñooy ñenn ci jotaay bi ñu ànd ak ñoom ci tool yi buñ tuddee tamit maam Mariam Kase ñoom ak ñoom yaa say maam say yu mel noonu daanaka dañuy jàllale ñi ci jotaay bi ñëpp ak soxna su xam ne nii moom ci mag yi la soxna yaa Seynou Ba Kan
bàyyee ko ci mbusoo bi mook sëñ Talla Moroon ñoom tamit ñuy ay borom pas-pas liggéey bi nag li ñu fi tax a ñëw ñoom ñi xam nañ ko te yaakaar naa ni sëñ Cheikh feet na ko barki démb ci vidéo yi nga xam ne nee na liggéey bi li ko fi bàyyi ba léegi mooy lim nekk ci xolli murid yi xam na ni lu ci waay ñaan suñ borom defal la ko moo ko bàyyi ci liggéey bi loolu siiw na nga xam ni ñun ñii ñëpp dañuy wax ni saa bu ñu fi ñëwee liñ fi ñaan lépp dañ koy suñ borom dana ko nangu ba bañ gis ko ñu bëri ay élèves lañu woon ñii di ay apprentis te ñëpp dañoo am seen i place bopp ku mel ne si Xaadim mii yaakaar naa li muy wax firnde la ci première bi njëkk ñëw Xelkom dafa nekkoon ci place jàmbur waaye alhamdulilah rabbil alamin léegi libre na ndax boo nekk ci place jàmbur doo libre waaye boo demee am bi sa yëfi bopp nag fu la neex da ngay dem loolu la doon ñaan première fois bi fi njëkk ñëwee suñ borom defal na ko yàlla na ko yàlla defal ndam tam jikko bu dee suñ soxna maam Mariam Kassé mi ngi daan jànge Touba léegi suñ borom dimbali na ko lam fi ñaanoon gis na ko léegi Ndakaaru lay àggaleem njàngam ñeneen ñoo xam ne tamit génn nañ bitim réew ngir lañ doon sàkku si fii am na yaakaar naa ñu mel ne Cheikhouna Mbeng sëñ Saliou Fall suñ borom dogal concours yi ñu doon jël ñoom ñoo ci jël pay ba kenn ki alhamdulilah mi ngi France doon naa ko wax fan yële ki ci des mi ngi Mbuur ñoom ñëpp jàllale leen ci yu kawe kon Serigne Saliou moom liñ naan li jàng waykat bi naan ñëmwut bor dafa amuk fay mooy lu wér kon yàlla nañ ko yàlla dogal ñu ko yàgg ko teewe ba liñ fi ñaan lépp ñu gis ko gis goo xam ne dana gën ci ñun suñ borom defal ñu tawfeex fii daal lu fi waay ñaan bu dee lu gën ci yow suñ borom dana ko def kon ñi ngi sant waa Xelkom Darou Manane ak Xelkom net bi nga xam ni Serigne Cheikhouna Diakhaté sëñ Saliou Thiam ñoo ci def yu am solo di mën a jàllale jotaay bi ci kawe ñu koy gis ñu ngi ciy woo tamit mbooleem waa adduna bi yëpp ci liggéey sëñ Saliou wasalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Moustapha Touré kàddu yi am na solo amati na solo te yàgg na am solo yàlla na gën a am solo barke Serigne Saliou mu mel ni noonu mu ko waxee bokk na si niñ ko junjee woon sànq rek ndax histoire yooyu bari na si yoo xamante ni ñun capté nañ ko si yu mel noonu kon ñooñu nga tudd muy borom place yi nga xamante ni dañoo nekkoon si barab li ñuy dolli ñi nga xamante ni ñoom ñoo toll si barab yooyu ñooñu tolloon mooy nañ xam ne sëñ Touba dañuy di leen góorgóorlu si ndigal ku ndigal taxanaay soo jógee dabe kon ñooñu noona dañoo dabe te loolu mënut a ñàkk te li ñu wax ni Serigne Saliou dañ ni daa am fay wallaay ñimiwul bor daa am fay ta du wor te it moom moo ni woon ku dul yàlla sama borom mi bind jaam ñi ëpp ma yërmaane si jaam ñi moo ni woon tamit sa la xam naa ni lii ma leen teg mooy dëgg-dëgg yoon su ma xamoon lu gën a gaaw lii ma teg leen fa làmbatuuma yoon wi te ñaxiwu ma daa xam dëgg-dëgg fi mu ñu teg kon suñu Xaadim yàlla na yàlla barkeen métier yi xale yi ñu ngi leen di soñ ñiy jàng nañ gën a concentré wu seenum jàng ndax lii lépp pexam jàngkat la te si kanam ku amul xam-xam ku amul métier mën na am di nga sonn trop. waaw jëwriñ Laat mu mel ne yaa ngi dajeeg waa Xelkom net ñu doxantu woon si ñëw si tool yi nii xool ndax day mel ni tool yi ajuma la démarré woon ajuma la nit ñi jugoon ñëw samedi la liggéey bi démarré mu mel ni tey la dimanche ñu ngi fii daaree Lagan day mel ni ëpp si liggéey bi àgg na pësteef boobu ak bëgg gi ak ànd gi di ci juru yàlla loolu daf ñoo marqué yoon laaj ba xam lii lan moo ko waral. waaw jërëjëfati Serigne Saliou di santaat bu baax ci daje bi ñu dajewaat fii si daara ji di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mu yàgg fi loolu te gën a wér di tubaat bu baax dégg nañu waaye xam ni baat bi daa jot coono moo tax mu xaw a am lu mu mel waaye pësteef bi moom warta bett kenn ndax liggéeyal Serigne Saliou la te kanam la jëm ndax bu njëkk daan nañ fi yàgg lu tolloog semaine daan nañ ko fi def waaye léegi boo xoolee gën koo bari duñ fi fanaan ñetti guddi loolu nag li ko waral mooy pësteef ak tànku kanamu Serigne Touba yi mbay bi lu muy gën a yokk nit ñi di gën a yokk pësteef bi di gën a yokk ñaan Serigne bi kàtt nañu ba li ñu am ci yéene liggéeyal Serigne Touba ñu mottali lépp ci barkeb Serigne Saliou def ko ci anam bi gën a sell loolu daal lañ amoon luñ ciy sànni ndax baat bee xaw a dee di leen santaat bu baax tamit ci yaatal bi ngeen yaatal liggéey bi ndax wax dëgg fa yàlla lii dafa bokk ci lii tax nit ñi di gën a sóobu di jàppaat si liggéey bi ndax am na ñoo xam fañ nekk li yor woote ba du fa yegg waaye lu mel nii moo ko fay yeggale ñaan seen site bi gën a jëm kanam ci barkeb Serigne Saliou jërëjëf jëriñ waaw jërëjëf mbokk yi nga xamante ne yéen a nga ànd ak waa Xelkom net si liggéey bi tey di dimanche ñu ngi fii si toolu Lagan yi daje woon ak ay jëriñ yoo xamante ni comme noonu ñu leen ko waxee ne la demee kon bu leen ñu fàttee kon képp koo xamante ne yaa ngi bëgg a gis lu yaatu si liggéey bi wala lu leer ñu ngi lay di wax ni abonné Xelkom net. waaw salaamaaleykum Serigne Saliou maa ngi lay ziare di la ñaanal jàmm waaw di wax ni Lagan moom mën na ni daara jee dafa gën a dañ ko dafa doon lu bees ñu mujj ko sos rek mais yaakaar naa ku xam ne Lagan rek xam ne mooy daara ju mag ji nga xam ne bokk nañ Serigne Saliou njëkk sos te daara ju mu bëggoon la tamit ndax Lagan rek tur bi daa yóbbaale na tur bi Lagan mooy la gën waaw kon ñoo ngi
sant bu baax ki nga xam ne moo ñu fi tax a teew rek muy sëñ Saliou kontaan nañ ci teewaay bi waaw. jërëjëf sëñ Ibra Diop macha allah yal na yàlla nangu liggéey tabarkee ko. ndeysaan murid yi de yi kéemaan la nekk si tool yi di yëkkati xasida sëñ Tuubaa yi jaajëf. ndeysaan Xelcom Net parewul pour bàyyi dara lépp lu tukkee si tool yi mu mel ni ñu ngi dajee ak ay mbokk soxna yoo xamante ni boobu ba tey dañuy gis ñuy waaxu waaw soxna si yow lii lan moo ko waral. bëgg Serigne Saliou rek doon ay taalibe Serigne Saliou pire bëgg ko suñu xol fas yéene koo liggéeyal. waaw jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou suñu bécco jaam Serigne Saliou yal na yàlla yokk leen tas ñu ci barkeem. Fall li ñu def ñi sañ ñu ko bañ ñun nañu dellu ca wax ja bu ma jiitoo dama leen di gestu rek bu ma leen séntu dëpp jël si leen sama demee ba gisuma leen it damay dëpp dajeeg yéen lii force la dañ koy def tayuñu ko du tayeef force la daf ñoo woo daf ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci mag ña ndéem yeyoo ma ko ma barkeeloo ko barkeel dañuy barkeeloo ñun ca wax jala dañuy sant Serigne Saliou lu yombul nit bëgg na ko te defu ko jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf ñu dajeeg benn soxna rek di ko laaj ba xam lan mooy sababu doxin wi ak teewaay fii si pàkk bi di Lagane ndax xam na moom fi mu teew fan la ak lan la koy jural bisimilah. fi ñu teew nii moom wax dëgg fa neex yàlla macha allah dañoo ñëw sëñ Saliou defal lépp sëñ Saliou moom defar na lépp daal mën nañ ni lépp lu fa kii woon rek defar nañ ko ba pare fi ñu nekk nii macha allah amuñu fi benn jafe-jafe daal sant sëriñ Saliou daal bu wér daal ñoo ngi sant sëriñ Saliou nag bu wér. sant nañ ko bu baax fi ñu nekk nii moom amuñu benn jafe-jafe lépp daal loo xamante ni moom kii woon na rek yàlla suñu borom bi daan ñu koy tënkal. ñu leen di laaj ba xam fan ngeen bàyyi ko ñëw fii nii. ñun ñoo ngi bàyyi ko Kër Massar daara bu ñuy wax fondation Xelcom ñun ñoo ngi bàyyi ko foofu mais dañoo xeer ci sëñ Saliou ñun. sëñ Saliou moom dañu koo bëgg ndax sëñ Saliou dañoo defal loo xamante ni ñun mënuñu koo wax léeg-léeg di nga dégg ñu naan kala sëñ Saliou defal lu mu mënta wax waaye ñun ndaw yi sëñ Saliou defal nañu loo xamante ni mënuñu koo wax waaw ku ñu gis dina ko xam. wallaay léegi loolu feeñ na si seen doxin feeñ si doxin mboolem ku nekk si tool bi léegi ki la defal li nga xamante ni mënoo kaa wax soo ko bëggee wax nooy def wala ki la lebal bor boo mënta fay ta nga nar kaa fay lan moo la war sa digganteeg moom. ki la lebal boor boo xamante ni mënoo koo fay da ngay def loo am dugal. macha allah kon jërëjëfati Serigne Saliou. soxna yoo xamante ne xam nañ leen lool kii ñu ngi koy wax Awa Kane di koo xamante ne rakk la si jëwriñ sëñ Mamour Kane sëñ Mamour nag jëwriñ joo xamante ne nii ñun waa Xelcom Daaru Manaan ñëpp ko ameen njukkal ndaxte tey bu liggéey bi demee ba toll fii grâce à sëñ Mamour parce que nekkul ni moom dafa yor liggéey bi di ko doxal waaye yéeneen gi mu si am ak tette gi ñu tette ba xam liggéey bi ba tax tey bi mu demee ba joxe liggéey bi ngir ñu indi renfort teewul njabootam ñëpp chaque jour dañuy ñëw awa lan nga gisee liggéey tool yi fii si Lagane. liggéeyu tool yi ñu ngi koy gisee fii si Lagane waaye liggéeyu moom baax na wax dëgg yàlla am na solo te tamit nit ñi moom liggéey nañ ko bañ ko benn fan lañ ko liggéey mu gaaw jeex am nañ ñoom tamit wax dëgg yàlla kon nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla sëñ Saliou Faye. taaw la si sëñ Mamour ak Ndang Ndiaye bi sëñ Mamour jugee si daara ji liggéey Serigne Touba ba lax ngërëmal Serigne Saliou génn lii mooy li njëkk a feeñ si moom tey mu ëlbati ko àndaat ak moom ñëw si liggéey bii nga xam loolu ñu di wax sax am na fu mu ñu yóbbu kon soxna Ndeye noo gisee liggéey. jërëjëfati sëñ Saliou maa ngi ñaanal sama ñaari waajur ci liggéey bi am na solo taxawaay bi rafet na ñu ñaan yàlla la gën a fekk lépp ci bàkk sëñ Saliou. ndeysaan amiin soxna Ndeye mu mel ni leen ko waxee woon rek tey la dimanche ak seeti nañ fii si jëwriñ joo xamante ne moom mooy jëwriñ ji nga xamante ni jëwriñ ji jiite liggéeyu Xelcom Daaru Manaan moom la teg si liggéeyu moom la jiital si liggéey bi nga xamante ne mooy liggéey tool yi nga xamante ni ba ñëwee ajuma ba tey moom li si yéeme mooy lekk dëkkatul tal ndax liggéey bi buy dem di seeti liggéey day daw loolu nag daf ñoo yéem lool ba tax ñu bëgg a ñëw laaj ko. kon jëwriñ Mor yaa ngi ànd ak site bi ñuy wax Xelcom Net muy site boo xamante ne nii site la bu juddoo si biir Xelcom fas yéene yaatal liggéey Serigne Saliou bi si bépp gox boo xamante ne ñu ngi fay liggéey Serigne Touba léegi nag ñi la doon laaj ba xam tool yi dañoo gis ne ajuma la ñëw waaye day mel tey jii di dimanche ñi ngi roñ gooñ kuy roñ gooñ nag day mel roñ nga gerte ba pare loolu nag mel na ne xaw nañoo yéem si liy mel ne gaawaay liggéey bi te fi ñu romb yi ñu ngi koy seetlu waaye day mel ni gisoo fi benn lu ñu war a for loolu lan moo waral loolu kon bisimilah sëñ Mor.
alhamdulilah bisimilah inna wàllu yàlla barke borom Tuubaa kon mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam di wax ne maanaam pësteefu mbooloo mi la lépp itam nag ñu xam ne dañuy liggéeyal ku mat a liggéeyal muy Serigne Saliou te itam ñu xam ne fu waay nekk ci addina bi rek di dégg suñuy kàddu mbaa muy seetaan nañ xam ne dërëm bu mën a joxe ci mu jëm si Lagane na xamal ne yegsi na te lu mu defoon ren itam bu déwénee maa ngi ñaan yàlla suñu borom ci barkeb Serigne Saliou mu defaat lu ko ëpp gën a kawe mbokk yi ngeen gis suñu ginnaaw itam ñuy waa Kabio bi ak ñu nekk ci tool yi ñëpp pas-pas ak Pastef moo leen fi indi kon ñu xam ne lépp rek bëgg a ñoŋal liggéeyu sëriñ bi moo tax kon nag ñu ngi képp koo xamante ni ñëw na fi rek pas-pas ak fi indi ak yéene ak bëgg lu rafet ak jiima fay kóllëre diggante ak Serigne Saliou tañ lott ci lool nag te xam ne kooku moom kenn mënu koo fay ci kaw àddina ci kaw suuf kon loo xamante ni digal nañu ko rek dañ cee def luñ man ak luñ mënut def ci luñ am ak luñ amut kon ñu xam ne ñi ñëpp rek benn pas-pas lañ am muy liggéey Serigne Saliou te yàlla nañ ci tasante ak ndimbal barke Seexul Xadiim wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Mor mënagun laa bàyyi ndax daa am foolaal ba tey ni leen ko waxee yéen a ngi ànd ak seen site bii di Xelcom Net Xelcom nag site la boo xamante ne nii mi ngi juddoo si biir Xelcom fas yéene yaatal lépp luy liggéey Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké ñu leen di ñaanal bu baax a baax sama borom yokku leen te yaatal leen te barke leen si barke Serigne Saliou mu mel ni Mor am na ñoo xamante ne nii am nañ yéene ñëw comme ñi ñëw niñ ñëwee waaye amuñu mënuñ ñëw ñooñu lan nga leen di bàyyil comme ay soññee wala message boo xamante ne dina tax seen xel dal ba tax ñoom ñu jaar si yoon woowa ba mën a ñëw donc nag du jëmm yee fi teew waaye du ñàkk luñ mën a yebal mu teew kon sëñ Mor loolu loo leen di yónnee. waaw ñooñu li ma leen di yebal mooy ku dégg ndigalu sëriñ bi rek soo mënta dem nga ji ma am pas-pas ak yéene ak sa poos ba bu mu ko fekkee ndax sëriñ bi dimbale na kenn ku nekk dem gi mu demoon ci géej gi ci la rammoo doomu aadama yi yëpp dugal leen àjjana kon kenn ku ne amoo njëg goo ko mën a fayee kon boo déggee liggéey sëriñ Touba rek war ngaa jóg. boo amee nga dem boo amul nag nga toog am sa yéene ju rafet nga sa poos daal na nga fexe ba bu mu ko fekk te nga xam ne itam nag ki nga koy jox mu di la ko indi teg gi nga koy teg ci loxo moom ci loxo Serigne Saliou Serigne Saliou moo koy nangu googu moo koy nangu nag na nga bàyyi xel ne ci loxo Serigne Saliou nga ko teg te teg googu nga ko teg ci loxo Serigne Saliou nag Serigne Saliou moom mooy Serigne Touba kon ñu xam ne ku man ak ku mënut na nga am pas-pas ak yéene ju sell suñ borom fa nga toog suñ borom dana la fekk ak say xéewal ndax pas-pas ba nga amoon ak yéene ji nga amoon kon ñu bàyyi xel ne ñi teew itam ndimbalu suñ borom la ak tawfeexam la waaye ñi nga xamante ne itam am na yéene te ñëw seen yéene dana yegg si suñ borom dana leen fay seen yéene kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax wasalaamaaleykum. waaw ba tey jëwriñ sëñ Mor Xelcom Net mënagu laa bàyyi ndaxte da nga nekk benn jëwriñ joo xamante ne nii yàlla daa dogal ni nekkul ni tool yi lañ ma dénk rek dama ñëw ba tool yi doog a dox sama waar waaye mu mel ni tamit lii di ay oto di côté transporteur yi am na si ay connaissance yoo xamante ne nii dem na ba si njàppandalam ak njàppandalu ñooña ay oto yu ñuy taxaw si liggéey bi moom mi dox na si rôle bu rëy a rëy comme ñi nga xamante ne ñoom ñoo la aal ay oto lan nga leen di wax ak ñi nga xamante ne amoon nañu yéene aal oto te ñoom seen oto jot a jàppandi lan ngay teg seen loxo ngir seen xel dal bañ xam ni ñoom seen yéene agsi na si liggéey bi. waaw ñooñu dañuy xam ne ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy liggéey muy liggéey Serigne Saliou muy liggéey Serigne Touba itam te xam ne liggéey Serigne Touba ku am oto indi ku amul oto itam nga am yéene indi oto lépp day nekk benn pas-pas boo xamante ne si ñi aal oto itam ñu ngi leen di sant bu baax tam di leen gërëm te di leen ndokkeel te ñu xam ne itam ñoo bokk liggéey bi te indi seen oto yi nan xam ne itam ci loxo Serigne Touba Serigne Saliou ci leen ko teg ñu bàyyi ko xel bu baax a baax chauffeur si nga xam tamit ñooy conduire oto yi di ko indi itam ñu gën a am pas-pas ci liggéey bi am nañ ko waaye naam itam ñu gën a yokk pas-pas bi te xam ne lépp ci liggéey Serigne bi la kon ñu sant seeni kilifa ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax cant nag di sant itam Cheikh Ahmadou Cissé bu baax a baax itam ak mboolem ñi fi indi oto yi ñëpp itam bàyyiwuñ ci kenn daal ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp suñ limee dañuy juum waaye nag bàyyiwuñ kenn ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiix ak wér ak wérle ak Seexul Xadiim. jërëjëf sëñ Mor si soññee am solo ndeysaan. waaw jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xamante ne nii saa su ne ñi ngi ànd ak suñu site bii di Xelcom Net ngir lépp loo xamante ne moo tukkee fii si toolu Lagane yi ñoo am si li nga xamante ne day leer seen bopp kon mu mel ni niñ toppee jataay bi rek agsi nañ fii si jëriñ joo xamante ne xam nañ ko mu tudd Serigne Dame Diop ak Serigne Alaaji Gueye mi nga xamante ne suñu mag la
yàgg nañ lool si daara ñoom ñaar ñëpp yàlla dogal na bokkoon nañ si mbokki donga yi nga xamante ni ñoo nekkoon si barab bi mu mel ni biñ génnee yàlla boole na leen ak ay mbooloo yoo xamante ne ñoom ñi ngi ànd ak ñoom di ñëw fii si tool di liggéey Serigne Touba Serigne Saliou ñu ngi leen di ñaan yàlla na yàlla sama borom nangu seen liggéey te barkeel ko te nangu ko moo leen julit barke Cheikhul Khadim kon dañuy jox kàddu gi sëñ Dame rek mu leeral ñu li nga xamante ne nii noonu la ànd ak mbooloo mi ak tamit bi ñuy ñëw ndax am nañ ay jafe-jafe loolu laaj la ak tamit ñoom nan la mbooloo mi gisee liggéey bi mi ngi wax si kàddu mboolem daayira yi muy àndal ndax du benn daayira daanaka mën naa ne fédération la kon sëñ Dame bisimilah si kàddu gi. jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen bëggee di leen kontaane di feddali suñu kóllëre ak yéen bu baax a baax a baax di kontaan nag ci jotaay bi nga xam ne si nii yéen koy amal ak ñun waa Xelcom Net ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax di wax ne ne ñëpp daw rek wuti leen ndaxte yu am solo fay jógee ginnaaw loolu Serigne Saliou laaj nga lu am solo muy sunu wàccaay ci dellusiwaat fii ren ndaxte wax dëgg yàlla yàgg nañ koo teewe comme niñ koy defee rek dañuy ñaanal ñi mbooloo mi ñi nga xam ne ñi daan ànd ak ñun ñëpp te yàlla def ñu jóge fi ku si mel na sëñ Ablaye Lo sëñ Maam Malick moom it ndeysaan ci mbooloo mi la waaye yàlla dafa def mu jiitu ji di sàkku ngeen ñaanal ko bu baax a baax di siyaare mbooleem jëwriñ yi ñu àndal yëpp ku si mel na sëñ Alaaji Guèye mi sëñ Alsane sëñ Fallou Lay sëñ Mohamed ñoom sëñ Mourtala ñoom sëñ Modou ñoom ñëpp sëñ Mbaye Diop gaa yi nga xam ne si ni ànd nañoo ak ñoom ay ñoom sëñ Dawdi ñi nga xam ne ñoom it wax dëgg yàlla ñoo jóge ba teenu Maam Cheikh ren xëy na daawuñu bokk jotaay waaye ren dañoo taamu ci sunu ànd ak yéen ngir ni ngeen di doxee kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla yoon wi macha allah tawfeexe na murite na te amuñu si benn jafe-jafe waruwaay yi mat na ñëwit bi tawfeexe na te wax dëgg yàlla nekkin gi neex na lool li ñuy ñaan daal mooy sunu borom gën ñoo dolli tawfeex ak xéewal ba saay suñuy dikkati niñ ko jokkeeroon ñu jekkoo ko nu ko raw fuuf di tàllal loxo nag góor yàlla yi nga xam ne si ni ñoom it ñu ngi ñuy seetaan te xam ne liggéey bi doonut lu ndaw te li may faral di wax liggéeyal Serigne Saliou du ma ci yërëm mag du ma ci ñeewante ndaw loolu waxi Serigne Saliou la kon képp koo xam ne si ni yaa ngi di dégg suñu kaddu ak foofu ci manti nekkee jàppal ni lépp lu mu mën a doon it liggéey bi jëwriñ yi lañ ko àndal ak ñi ngeen gis sànq ñu jàll te lépp lu ñu def it ci fii dong la jëmaat ndaxte kenn ku ne gis na tool yi ni mu mel ak jaay saay su nekk li muy laaj ak li nga xam ne si ni moom la ci aajowoo kon nit kenn ku nekk saay sooy dikk war nga ko préparé di ko bàyyi xel ci gépp fànn goo xam ne si ni maanaam moom ngay jëm ci barab ba nga jëm lii fii li mu yellool kenn ku nekk xam na ko muy lu si mel na rajo yi paan yi ak jëf yi nga xam ne si ne maanaam moom la ñuy jël suñu poos di fi indi ndaxte loolu lu am solo lu am importance la Serigne Saliou Thiam bu fekkee amul leneen loo ci dolliwaat. waaw jërëjëf Serigne Dame Diop kaddu yi am na solo leeral yi ëpp dina ko solo yàlla na yàlla defoon dégg ak topp xanaa kon dañuy jox jëwriñ Serigne Alaaji Guèye moom tamit ba xam mu dolli ñu ndax tamit moom it ku yàgg ànd ak mbooloo la di leen fi indi ndax daanaka si seen rafet xalaat moo tax ñu dem ba daayira yi féete côté Tëli Bees jàpp teenu Maam Cheikh Mbusoobe ñoom ñu waxtaan ba def lépp muy lenn loolu tamit defal nañu si ak jàppandal goo xamante ni wax dëgg yàlla kawe na lool kon sëñ Alaaji Xelcom Net day doxantu ba ak si yow rek laaj la taxawaayu tool yi ak mbooloo mi ngeen àndal liggéey bi nan la demee. ak sa Serigne Saliou Thiam ñu ngi lay siyaar baax di nuyu mboolem jotaay bi ñëpp te di leen siyaar ci leen jox seen wàccuwaay tey di leen sant baax a baax site bii di ko ñaanal yàlla sunu borom fu mu bëgg àgg yàlla na fa àgg barke Serigne Saliou ndax ñu ngi taxawaay liggéey bu am solo liñ fiy def wax dëgg yàlla mënu fee ñàkk na ci ñëpp abonné jàpp ci bu baax a baax li ma laaj nag Saliou Thiam mooy fédération bi ñu ànd ci jiitalu ci sëñ Dame mii ak sëñ Alsane wax dëgg yàlla liggéey bi gisuñu ci dara lu sooxe lépp it macha allah tege na ci yoon muy dip bañ déparé Tëli Bees ba nëgëni si yàlla sunu borom defal nañu yëpp jàppanal lépp yomb na ci yoon amuñu fi jafe-jafe bi ñëwee ba ci tool yeet li nga xam ne moo ñu gën a yëkkati muy liggéey bi ak tool bi mbooloo mi takku nañ ci ànd ceeg pësteef ànd ceeg gëm-gëm ànd ceeg yéene wax dëgg yàlla daanaka soññee bi demewul noonu ndax soññee boo xam ne doo ci finnaal kenn wax dëgg yàlla amul kenn koo xam ne dana ci def lépp moo xam nañ ne jëf jël la ca lu ci waaye jëf da ngay jariñu kenn ku ne yéene jooju nga am ba ngay jóge sa kër di ci jiital ku mel ne sëñ Alsane mi nga xam ne moom it mooy sunu jëwriñ ci côté boobu di jiital mbooloo mi wax dëgg yàlla di ko sant bu baax a baax nga xam ne moom it pësteef beeg njàmbaar geeg yëpp wane na ko dara manqué wut wax dëgg yàlla taxaw nañ ci góorgóorlu ci bu baax a baax di ñaan yàlla sunu borom mu may ñu kàttan bu baax a baax ba mbooloo mi fuñ ci bëgg a àgg mu àgg fi te di ci sàkku moo leen képp koo xam ne mën nga cee jàpp ci kii mi oto wala maanaam lu mën a jàpp na liggéey bi rek na ko ci def ngir jëmmi Serigne Touba ci xam ne liggéeyu Serigne Saliou moom kanam rek la jëm ku ci jëfit da nga ci am ndam ku ci jëfutit moom day dem rek kanam la jëm ndax depuis bi ko Serigne Saliou bàyyi woon fa mu ko bàyyi woon dañ koo gën a yokk wax dëgg yàlla ak sooxe amu ci
ak yokkute yam ndax fu mu fi bàyyi woon benn ñaara nga fa kon loolu sëñ Cheikh lañ koy sante di ko ñaanal moom it wér ak gudd fan te di ko ñaanal mbooleem njabootu Serigne Saliou gépp di ko tàmbalee ci moom ba ci sëñ Mourtala di ñaanal ñëpp rek yàlla na sunu borom may leen fan bu gudd ca may leen wér aajo ji faj biir ak biti barke Serigne Saliou waaw di sant ñëpp nag di sant ku mel ne sëñ Mame Mor Kane moom it wax dëgg yàlla dogal na ne xalaat bi rafet bi it daanaka gannaaw yàlla sunu borom xëy na ci moom la jóge ak benn yoo xam ne nii moom it di ci jiital ko demee ne sëñ Fallou Kagne moom it moom la yàlla sunu borom jiital ci kaw kon nañ ko ci sant bu baax a baax di ko ñaanal yàlla sunu borom oyofal ko yan bi ca it wax dëgg yàlla mbir mi dara sooxewu ci ba mu ko yoree ba léegi di wax dëgg yàlla amul benn jafe-jafe bu am ndax wax dëgg yàlla du ci kaddu du ci dara loo xam ne nii nekkee ndax kaddu gi du wax ba kaddu gi jëm ci nit macha allah kaddu gu rotax la gu yiwee gu neex a dégg yàlla sunu borom may fan wu gudd may ko wér di leen sant bu baax a baax. ñu koy laaj moom it moom nan la xamee nan la gisee liggéey bi xëy na duñu mën a wax ak moom si nasaraan waaye du ñàkk dinañu mën a leer li mu bëgg a wax si nasaraan. Donc je viens de Dakar et je suis un disciple de Serigne Touba, particulièrement de Serigne Saliou. J'ai eu à passer dans un de ces dara à Ndiourul. Donc tout ce que je peux dire, c'est que je remercie le travail de Serigne Touba, Serigne Saliou, qui nous a laissé ici pour qu'on puisse se servir des champs par la bénédiction du bon Dieu. Quand tu viens ici, tu sais comment travailler, tu sais comment récolter de l'arachide. Et tout ça, c'est grâce à la bénédiction de Serigne Saliou qui nous a aidés pour qu'aujourd'hui, qu'on puisse recevoir toute bénédiction, connaître le mode de travail, connaître comment récolter l'arachide et comment disperser l'arachide, de l'herbe, de tout, du foin. Et quand tu regardes tout ce monde, tu sauras qu'il y a des jeunes, il y a des vieux, il y a des hommes et des femmes. Donc cette coordination ressemble à tout ce qui est bonté, tout ce qui est partage. Et grâce aux 2 jours que l'on fait ici, tu sauras que la vie n'est fait que de travail et d'adoration de Dieu. Donc je vous remercie et jërëjëf Serigne Saliou jaaraama maam Cheikh Fall ak sa jaajëf